ay ca waa Alphie Cuisine recette spéciale Délice Mag lay doon waaw été bi jot na Délice Mag ñëw andi leen ay goûter yu amul fenn ci chaîne de cuisine bi nga xamante ni da ngeen di dem abonné wu liker di fa seetaan vidéo yi waaw kay sama gars yi diffusion bi mardi la ak samedi ci Alphie Cuisine ay wa ñu jàll ci recette du jour bi. ay ca waa Alphie Cuisine nuy naa leen ziar naa leen sama gars yi tey la samedi waaw nañu defar recette samedi pizza bu am crème fraîche waaw tey du am sauce tomate. lépp nag ci poêle bi lay xewee waaw lépp ci poêle bi four bi moom bàyyi naa ko pizza four moom defatuma ko lépp ci poêle bi pizza bi am na crème fraîche am na saumon am na carpe am na champignon am na fromage ok de A à Z nag ñun ñooy defar sunu patu bopp waaw demuñu ci benn commerce ji jëndi pat 300 grammes farine ngay wut waaw recette Délice Mag maa ngi wax rek di fàtte xam nga ni Délice Mag chaque samedi mooy ñëw donc mi ngi ci goûter xale yi ak produits locaux yi waaw nañu jàppale nañu gunge Délice Mag defar pizza à la poêle bi am crème fraîche bii nga xamante ni waaw mën na goûter de su yàlla bu mu nekk ay mini pizza waaw koñ farine 300 grammes suukar origano lu rouge loolu di dugg sucre la sama sucre blanc bi dafa jeex moo tax ma def sucre de canne def naa origan def huile d'olive xorom bi ñëwagul parce que xorom bi dernier moment laa koy def levure boulanger moom la ñuy soxla mooy levure bu am grain yi bi jar sachet 100 francs bi waaw surtout boo ci jëndee lu bari mën nga ko denc ak ndox kase ñu daal di mélanger defar sunu patu pain wala sunu patu fataay pat bi mën na mburu mën na pizza voilà na tooy day xaw a tooy day xaw a buuje nekk sama waa ji doon waxee waaw léegi xorom bi nag mën na dugg parce que xorom bi su jaxasoowee ak levure bi du pousser pat bi du pousser voilà léegi nag suñu mélanger ba mu wóor nañu levure bi jaxasoo na ñu daal di jël nag suñu xorom sànni ko ci waaw kay léegi nag malaxé pat bi travailler ko bu baax travailler ko pendant 10 minutes ba élasticité farine bi génn ñu daal di def suñu papier film denc ko mu lever bàyyi ko mu lever pendant 1 heure jàpp 1h30 waaw nañ ko bàyyi mu reposer ok ci noonu ñu dellu Délice Mag bi nga xamante ni chaîne de cuisine boo xamante ni ay chef ñoo fa nekk di fa élaborer ay recettes yu am solo waaw fan yi nag gis ngeen ni ay goûter yu baax lañ leen di wàcceel foofu démb gis naa ay bâtonnets de maïs yoo xamante ni wàcc na fa pour goûter xale yi nga xamante ni ay produits locaux ñoom dugub ñoom mboq ñoom ñebbe voilà yooyu yëpp la ñuy jël defar ci ay goûter yoo xamante ni consommé local la waaw pour sunu bouchou yi nga xamante ni liy dugg seen biir yi war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax waaw daray industriel amu ci donc boo seetaanee Délice Mag da ngay am ay idée de goûter yoo xamante ni waaw rentrée scolaire bi mi ngi ñëw parents yi duñu sonn benn yoon waaw léegi nag pâte bi reposé na ma dellu si waat ci moom am naa fi champignon am levure am saumon fumé am fromage mozzarella bu doy sax voilà am fi carpe mu nekk ay ingrédients yoo xam ne yaa ngi koy am soo demee ci grande surface yi côté yi olive yi di nekk waaw olive ak cornichon yi fi muy nekk boo demee fekk fa carpe yi voilà moom neex na ça se marie très bien goût acidité bi mu am neex na ci saumon ak crème fraîche bi laa fàtte wane ah que may naan pizza bu am crème fraîche di présenter ingrédients yi fàtte ci def ma xalaat stressé yaa ngi bëgg lijjanti fii bëgg lijjanti gune yi ci kër gi waaye yàlla baax na léegi nag dañuy jëlaat pat bi dégager ko maanaam bës ko ba air bi yëpp dañ voilà léegi nag ñu jël ko def ko ñaari paton 300 grammes am naa ci ñaari pizza yoo xamante ne mat na reer voilà ñaari pizza laa def benn bi ma filmé nii mooy pizza bu am crème fraîche bi comme Ricardo bëggul lu am ay fromage ak yooyu man ma defal ko beneen boo xamante ni sauce tomate laa ci def ak tuuti viande hachée waaw ci poêle bi laay jël waaw poêle bi laay jël jàppale ummi consommer local voilà ñi amul four mën nañu reprendre seen ay pizza def ko pizza à la poêle mais cette fois-ci pizza bu am crème fraîche la waaw pizza moom bëri na façon bëri na tuuti crème fraîche baa ngi noonu nañ ko assaisonné def ci xorom def ci poobar def ci origano voilà mélanger ko ñi yore origan frais yu neex yu saf yi waaw nañ ma ci yóndee parce que origan moom boo ko wittee ci bees bi c'est tellement parfumé bokkul ba tey ak yi nga xamante ni moom la ñuy fekk ci commerce bi Mami Sobel dig na ma origan waaye daaw ba ren gisuma ko voilà léegi nag ñu mélangé njëkk naa teg pat bi ci poêle bi am na fa 5 minutes ba fond bi xaw a croustillant ma soog a jël nag sama crème fraîche étaler ko voilà étaler sa crème fraîche nga jël sa champignon def ci sa saumon def sa fromage def sa carpe su fekkee bëgg nga yeneen ingrédients mën nga ko ci dolli mais man yii laa def waaw kay
Sémou Diouf moom da abonné na Délices Mag maa ngi ko fay gis ak kan waaw bu ngeen abonné rek def fa signe comme dama leen di gis ci commentaire yi waaw ku ma fa gis rek recette recette Délices Mag yi nga dégg sa délicat Sémou moom wóor na ma ni Sémou Diouf moom mi ngi Délices Mag waaw man saa yu ma duggee ci commentaire yi fekk ko fa waaw soo paree nag seetaan fii pizza bu am crème fraîche bi na nga daw Oumy Diagne publier na démb mardi Délices Mag publier na démb mardi su ko defee nga daal di koy taaxirlu jël note et puis dégg jàmb voilà recette yi moom loo ci am du doy loo si am rek du doy man moom jus moringa bi waaw moom ça m'a tellement frappé mu nekk jus boo xamante ni bëgg naa ko ñam vraiment jël bienfait yi nga xamante ni moo ci nekk waaw jus bu am njëriñ la waaye bâtonnet de maïs yi tamit dara du moom waaw kay léegi nag fromage ba mu neex ma profité waale nuyu waa team fromage voilà nuyu waa team mozzarella nuyu waa team croustillant nuyu waa team croustillant nuyu sama team sous-marin yi nga xamante ni dañuy seetaan te duñu commenté maman Nene Sow depuis Liberté 4 tey nag yow laa yàkkal sama pizza bi waaw koñ maman Nene Sow waaw yaayu bi baax tey nag moom laa yàkkal sama pizza bi sama maman yi nekk Liberté 4 yëpp sama maman yi nekk Wakam Mamel sama maman yi nekk Anne Mariste yaayu Maymuna Ñaa Diallo sama maman boobu nga xam ne day suivre chaque fois mais sama maman yi nag foog ma ñëw ci recette régime yi am naa benn soupe bu baax soupe de légumes ak benn soupe de poulet boo xamante ni spécial maman laa koy defar parce que sama maman yi dañu am ay régime yoo xam ne duñu lekk dëwlin duñu lekk lu ñuy saaf voilà maa ngi ñëw léegi ci soupe yi parce que fan yi dafa commencé sedd aywa sama gars yi sunu pizza pare na mi ngoog léegi nag li ciy des rek mooy ñu yàq ko dagg ko xool lu muy joxe waaw njëkk nañu xool sax ci début bi dagg bi lu muy joxe voilà je vous souhaite une très bonne dégustation bu leen fàtte nag bu ngeen paree fii dem Délices Mag abonné wu seetaan like bàyyi fa seen commentaire sinon Alphie Cuisine ci plateforme yëpp Alphie Cuisine mi ngi TikTok mi ngi Instagram mi ngi Facebook fii ci YouTube bi ak fan laa fàtte ak ci WhatsApp bi waaw koy kenn du yéen sama gars yi waaw sunu pizza pare na ci suuf manga croustillant ba yéyée la bu croustillant ëpp na aywa bonne dégustation on se donne rendez-vous très bientôt pour une toute nouvelle recette je vous souhaite une très très bonne dégustation merci beaucoup. ay ca waa Alphie Cuisine recette spéciale Délices Mag lay doon waaw été bi jot na Délices Mag ñëw andi leen ay goûter yu amul fenn ci chaîne de cuisine bi nga xamante ni da ngeen di dem abonné wu liker di fa seetaan vidéo yi waaw kay sama gars yi diffusion bi mardi la ak samedi ci Alphie Cuisine aywa ñu jàll ci recette du jour bi.